Nga ke blende clash tina akhlu brik. Okay, c'est vrai. Non non, baba xana lu ci ci bima fo. Leralu ñu ci ci. Okay, chichi ulamo. Chichi ayay. Hey, chichi ulamo. Chichi mama. Chichi ulamo. Lama. Okay. Attends. Chichi, ça veut dire quoi? No chichi bi faamu leer parce que li téena sama xel trop. Baba vas-y. Ñom la gisone télé, ñu and par Siri. Nan tuduma ko bëgg yëngal man ngay iri. Comme que dañu bëgg son, c'est la moru chichi. Chichi moy te dal ñaari goor war ci yëngal zizi. Baba, da nga saga. No gaay nak akhlu brik li mom ñaawno lool. Man mom nak bo len tontul dootuma ci waxat parce que may nañ len gamu ñewal len magal ñewoo baba nak gennen na len son nak so ngeen lacc so ngi ni mais bon comme clash bi yamna fi nak man tamit ma ngi dem sama yoon mais attends ki di wax ni kan togal sa boutique dox dox c'est le KBC kon buñu fonto ta carrière du bouger ni poto baba baye mak déjà ma foko ta fati ay tatou tonto xalé bi magna konkon pour pañu xalé ci deux pont li bu la dalé mba di nga tonto a part sama label KBC ñi ci dess goor jigen ngeen BMJ kuñ ci tégalone échelle est-ce que di ngeen yek mais baba yo ba do jël lengi jox ko boy bi ki kan la ki ban tana la ki kan la té boy bi lima gëna neex ci mom boy bi da am fit mom ay BMJ ak ñepp la ci boole wa mais sama yo neew ci man xama ndaw sax bala ñu ma ci ci ay ne ne way